acha arbitre sifflé ak Mbafa ila manou né la gu sifflé ak Mbafa diganté Jo Bassar Famadou Diom Fayako Madou Diom mom moñu won ganaw Zo lañ jaakar lol Madou Diom Zo taw ta mi kem binne bo taw ga duke rewede go Madou Diom Fayako wala nga fayako kay yibes kan tan ay dara directement fakaw et fe tiaran wala samba felesma usu yali sa ci felule cheikh sari le sa na maudo yi da malikin da souleymanin wa ko pa def maga ne fayako ande us champion type waye bazar tamit ay bes candidat grand bad o yal espagne o yal bazar mi ga o jone aussi tamit bramadien ndeysane o yone stip nek bazar te galnam ak gatte am tan bramadien manyawin penen natango ken defna maga fop ni ko bege anu magam binne bazar dawa gi mo wetcha a maymuna anda ho deren pangatina munas chabasar oh acha madu jo ma jega nax de zo ita jega alluq zo madu acha madu jom zo madu khaxi bande ma don koy dajale ma du lo xam ma du zo ay dole na xawa ngelem zo madu la ilaha illallah komba fete fa potou ami sukaye acha zo madu zo janga chafa zo madu job komba fa afela de digata zo ba sa fa madu jom fa yako Madou Diom Zo